alhamdulilah di sant yàlla bu baax ndax jalaal ak jamaal rek ñoo ànd yàlla dafa bind neex bind naqar comme ni nga xamante ne nii noonu la bindee guddi ak bëccëg mbokk yi ñu fàttaliku wante rek ndax kii tëdd fii tey amul lenn loo xamante ne nii mënal na ko boppam fi mu toll nii lépp lu mu def rek dañ ko koo defal bu ko weñ tongoon tey balaa jóg ci kawam dañ kaa daax kon mbokk yi ñun ñëpp war nañoo mën a bàyyi xel bés bi ndax lii du jaas ndax yàlla dafa wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti bakkan bu mos dund rek dana mos dee te yàlla ci boppam teel a njëkk a bind ni dund kon ñun ñëpp war nañ mën di bàyyi xel bés bi du président du yonent du borom xam-xam amul kenn koo xamante ne ni bés bii dina ci mucc ndax lii mooy bésub dëgg ndax lii nii mooy bésub dëgg képp koo xamante ni yàlla bind na ko wax naa la du président du borom alal dee alal du ko jënd ndax lii bu ko alal doon jënd tey Aboubacar Sadiq du dem Ousmane Ibnu Affan du dem soxna Khadija du dee kono ndax kenn ëpp koon alal ci màkk kon lii nii ñun ñëpp war nañ koo mën a bàyyi xel topp nañ bànneexu àdduna yi léegi ba sax duñ bàyyi xel yàlla te yàlla dafa wax ne bu ma la mayee dundal ba mel ni dootoo dee waaye bés bu yàlla sàkk minute bu ne del bàyyi xel dee kon loolu mbir waaye mbokk jullit ci dafa bokk ci sartay jullit balaa ñu koy jullee ñu laajte ndax doon na julli wala ndax jullit la ndax jëmm ji dëgg dama kaa xam-xam bu wér ndax man mii nga xam ne maay nodd ci jàkka ji saa yu ma yëkkatee baatu allahu akbar balaa ma naan ashadu an la ilaha illallah ma seen ko mu dugg waaye da di yàlla daa xamul lu jaadu lu jot képp la xam te bis bi yàlla sàkk malaakaw mawti dina wër ba ëpp doomu aadama bu nekk raay ko juróom-ñaar fukki yoon ëpp ko nee la fàttewu wala maay gerte kon moom moo yey ndax ku ñëw si liy jeex tey jeex war a liggéey lu dul jeex loo def sul baax war kaa xew di saa yu bët see bee machine dem tool imaam nga baal sama xol daa ko alhamdulilah mbokk jullit yi balaa ñu koy jullee rek ñu wax ne ana mbokk bi ko gën a jege asalaamaaleykum wa rahmatullah imam kii maag moom ñoo bokk ndey ak baay la tax suñu waajur di gaañu dañ koo gërëm bu baax te man mi nga xamante ne maay magam fi mag waroon féete rak moom tey moo fa féete muy jëmm ju baax moo taxit képp koo xamante ne nii amel na la bor su accès ba ci man dinaa ko fay ci kàttanu yàlla. alhamdulilah kon magam mu ngi noonu képp koo xamante ne nii amel na la bor na nga saafoonteeg magam ngeen jot ci loolu waaye képp ku ko amel bor ñëwal nga fay ko ndax kii mënalatul boppam dara lu mu def rek dañ ko kaa defal teñ boole ceeg ragal yàlla bu mat sëkk. non. man de amel naa ko bor bari. amel nga ko bor. amel naa ko bor bari loolu sax. kon magam mu ngi noonu bu ñu defee li ñuy def ba pare rek ñu dellu ca kër ga ngeen lijjanti loolu incha allah kon mbokk jullit yi kon ñu jublu ci jullee bi nag. imaam nee na ñu jublu si jullee bi nag. ñeenti kabar la. ñeenti kabar la maanaam ñeenti rakka la. maanaam ñeenti rakka la. li waral jullee bi mooy. lu waral jullee bi mooy. keroog bi mu juddoo. keroog ba mu juddoo. dañoo maanaam bi ñu koy wutal tur. maanaam ba koy wutal tur. dañoo nodd ci nopp ndeyjoor bi. dañoo nodd si nopp ndeyjoor bi. li xam ci nopp càmmoñ bi. li xam si nopp càmmoñ bi. loolu moo waral. nee na loolu moo waral. bu ñuy jullee néew. bu ñuy jullee néew. du ñu noddu. du ñu noddu te it du ñu liqaam. te it du ñu liqaam. dañuy ñëw rek julli. dañuy ñëw rek julli. ndax adduna bi. ndax adduna bi loolu la rek. loolu rek la. noddu liqaam julli. ndax diggante bi ñu liqaamee. ndax diggante ba ñu liqaamee. ak bi ñuy jullee. ak bi ñuy jullee waaye def lu ñaaw xajut foofu. def lu ñaaw xajut foofu. kon mbokk jullit yi ñu fàttaliku loolu rek suul bi ñu koy suul li ko waral mooy amul kenn koo xamante ne ni binduñ la ci suuf ñun ñëpp ci suuf la ñuy bindee te olof dafay wax naan xeer bu daanoo ci kàmb tukki wut dafa ñibbi kon nañ leen bàyyi xel loolu bu baax ñu jublu ci jullee bi bismillah. ñu defar taxawaay bu baax. defar sa
allahu akbar. allahu akbar. wattul noonu wattul noonu. wattul noonu. léegi kale ko wattul noonu. kale ko wattul noonu. moytu leen kër yi. waaw wattul noonu. dañaa dugg na benn tànk dugg waaw dugal sa benn tànk waaw voilà nijaay kaay. yéeneel benn bu doon soxna sax waaye kii ah képp góor la. dellu gannaaw dellu gannaaw. may ko doole si biir. may ko doole nan ko dugg jàpp nii. may ko doole si biir. waaw waaw waaw. si dara waaw. nank rek nank rek. kalal foofu kalal foofu kalal. la ilaha illallah. allahu akbar. allahu akbar. allahu akbar. ah balaa ñoo dem nag lu waay am ñu dimbale ko gaskat bi waaw lu waay am ñu dimbale ko gaskat bi tëbal lii teewlu rek defal ko ñaan ndax fi mu nekk nii wax dëgg ak yàlla ñaan rek moo ko mën a dund ndax nit ku nekk rek bu génnee àdduna dañ ko war di ñaan te it nañ koy sarax ndax yonent ci yàlla Muhammad dafa waxoon ne nit ki bu génnee àdduna nañ koy saraxel li mu gënoon a bëgg nañ ko koy saraxel ba ñetti fan loolu moo waral ñi déggut hadis bi di def saraxu ñetti fan ak yooyu déedéet du saraxu ñetti fan daf ne woon li mu gën a bëgg nañ ko koy saraxel ba mat ñetti fan togg yi ñu fay togg keroog bi Jaxfar génnee àdduna rakku Ali ibn Abu Talib yonent bi daf ne woon Jaxfar këram amuñ doole kon képp koo xamante ni togg nga comme Jaxfar këram amuñ doole nañ leen di togg di fa yóbbu ba mat ñetti fan lii moo waral ñu dégg hadis bi di wax naan saraxu waaye du wut loolu dañ ne woon li mu gën a bëgg dañ ko koy saraxel kon buñ fàtte loolu ñu teewlu rek def ñaanal ko yàlla ndax loolu bokk na ci li ko mën a dimbali gannaaw loolu ñu jàng Faatiha te fukki xul ak benn ñaanal ko ak mboolem kum jullit bu mu fekk yàlla yërëm leen teqaare la àjjana barke yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu teewlu buñ noppee ñu def salaatu bu waay mën rek
bi